والجسد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. arjangini kii moo jóge ci borom barrière or ba ca Madinatul Munawwar Alaaji Mamoor Kebe jëlal ma lii yaa jóge ci baayu Fatou Kiné ak Roqiyatu baayu mi Kalsom ak Seynabu baayu Qasim ak Tahir Seydil Kawnayni wa alimina shuhud saaxibul ixraaj wal mi'raaj noxbata bani Hashim Alaaji ki nga jóge Fatim Rusulillahi ma lahu nadir akrim bihi huwa al-bashir wan nadir xayrul xalaayiqi ala al-itlaqi wa ibni Abdillahi bi ittifaqi ذاك الذي عليه اسمه أنا قد ومن يحالف كفر التراد شواجيغا جوغي زباب سيفيقي على الأعداء أشد من سوائق السماء شواجيغا جوغي زباب سيفيقي على الأعداء أشد من سوائق السماء شواجيغا جوغي زباب سيفيقي على الأعداء أشد من سوائق السماء ظهر الدين على الأديان ظهور فضل على الأكوان غفير بالتوفيق من له اتبع وامتثل شرع الذي له الشرع شواجيغا جوغي ذلم نفسه وحب وقصر من لم يوافق الهدى غير مدر شواجيغا جوغي غضبه لله يرضى بالرضا بأنه ليس يرى غيرا سوى كوكوي باي فاتو كيني باي رقية باي ميكالسوم باي سينب باي قاسم باي تاهر باي إبراهيم عبد الله يكجور عبد الله عبد المطلب هاشم عبد المناف قصي كلاب مراتا كعاب لوي غالب فهير مالك ندر كنانة قسيمة مدركة علياس مدر نزار معد أدنان فينجا جوغي sëñ Ibrahima toogal nabi yee bi nga yëkkati sa kàddu jëme ko ci jataay bi ci la mbokk yi tàbbi si ci jataay bi lenn ci ahlu xasida ndax sëñ Mamoor yàlla na ko natt ci sëriñu daara yi ak jàngkati xasida yi ñoom sëriñ Xaadim Fall ñu ngi nii sëñ Ibrahima jox mu sëriñ Salim mi ngi nii toog bu ko defee sëñ Ibrahima bu gaa yi di ba noppi da ngay toog ni jàkkaarloo cameraman di gase waa ji yëkkatee bay di xasida bu ko defee bu xasida yi daanoo dañuy ko ne siyaar mi suñ moo toog fii bokk ñëw ni ko nii waaye ku nuyoo te mën a génn Moussa bi gën a yàqu def ko bu noppee ci loolu bu noppee wéer siyaar yi kon sëñ Ibrahima alhamdulillahi al-batir bil ibad ثم سلامان على باب رسات فوز جميع عسالين الخر سيدنا محمد لسي القدر والعي والدعبي وبعد فللعلي أفدي أموري أخدو kon Baye Diop kaddu yi bëgg a jóg ci yow la jëm si man yàlla dogal na su ma juumul tey laa la sama ñaareel gu tey ci tey jii
waaye na lu baax li ngay def ci askan wi ak l'islam bi maa ngi koy dégg ndax doomi géew laa ci dëkk bi laa nekk lu baax lu waaye def xam naa ci dara olof Njaay de léem ni genn golo gudd na waaye lu ca waaye laal borom yëg ko yaa ngi defi teraanga te yàlla rek tax te bëgg ko wax woo télévision yi woo rajo yi woo site yi woo kenn li ci jublu mooy wala bañ dégg mokk lool daan ak kàndang joobu yàlla na yàlla jàppale ak mboolem julit barke Cheikhul Khadim barke jotaay bi nga xam ne jàmbaar ji sa waa ji sa rakk ji sa doom ji daa seera Rasulullahi alayhi salaam ba mu yeggee ñaanal na ñëpp jotaay baa ngi nii waaye ñëpp ñaanal na ko kon kaddu yi day bàyyi ko tam ji baaw nan déglu nit ak ngi ne ku baax nee na mi ngi seere bokk yi nii nit ku baax ngi di seen bokk nee na asgor la de nee na Alaaji Mamoor julit la ku fas yéene dund aw ñaqam la moom Alaaji Mamoor mi waaye fas yéene lekk dara lu aw ñaqam fas yéene lekk dara lu dul lépp lu ko lew Mbaye Diop ne mi ngi leen seere ne jaayam yu baax de nan déglu waay ngir yàlla Mayoro Dieng ne kenn gënu ko woon gàtt fan rek la ñuy jooy ci Alaaji Mayoro Dieng waaye nekkul leneen du jikko du leneen Mbaye Diop nee na ginnaaw bu yàlla yonte bee moo jàppal ci loxo moom Alaaji Mayoro Dieng moom mii jàpp ci loxo Mbaye Diop boole ko Alaaji Mamoor mii toog tey moom doon Alaaji ne lépp ni ko dama bëgg Diop moom mii lu bëgg ci yow jox ko bu la fayul su boobaa may fay doo ko fayee ko waaye loolee Alaaji Mamoor daf ca jom ak ngor sàmmanteeg loolee lu nekk ci teraanga ci marché yi sëq na ko ñoom ñaar ba fi mu wax ak mu yéen ne mënta wax ay bokkam wala njaboot mi ne Mamoor amel na ko dara kon lim leen di seere ci seen mbokk mi as gor a ngi nii ab julit a ngi nii ku du fàtte loo ko defal ci lu baax a ngi nii ndax day Mbaye Diop ne bis bu yàlla sàkk maa ngi wax saa biir di wax ku du fàtte lu baax lépp lu la defal jox ko kenn gënu la boo ko dul fàtte di ko wax ne koo xam ne itam da ngay wax mbaaxu waaju baax te kooku deful lu la dara lu dul da ngaa gis lu baax lu muy jëf ci jaami yàlla yi wala nga dégg lu baax lu muy def ci jaami yàlla yi nga di ko sant ci loolee te di ko ca gërëm kenn gënu la ndax lu tax ñàkk ki ñaan rek moo waral loolu ku boo ñàkk kaw defulu dara da nga koy xas te loolu moo fi nekk nag waaw kon képp koo xam ne yaa ngi wax mbaaxu waaju baax te kooku defulu la dara ba defegu ko kenn gënu la te dañu wax itam ne boo gisee sama tànk yi boo gisee tànkam yi moom Mbaye Diop moom mi da koo jar moom Alaaji Mamoor mii nee na jar na ko jëmmam jar na ko juddu jar na ko jikko ji jar na ko defe naa ne moom sama taaw nee na su ma juumul moom saab taaw du nu magaate lu bari wala saab taaw ma ko kon bàyyam nga bu ma jaralee kon bu ma jara dagg saa yi te dikk toog di waajuram jikkoom moo ko may loolu kon nag li mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal ko mboolem julit barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam barke maam Borom Tuubaa Xaadim Rasul jërë ngeen jëf lii rek mu doon kàddu yi xaaral déglu kàddu yi nee na nga ñaan ak waaye laata ngay dem Mbaye Diop lii nga wax da nga déglu Maam Mor te ci kàddoom dama ne ñoo dégg rek dama ne boo ko déggee wala moo ni bu maa ni dikkee moo ni topp bismillah kon neel maa ni di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Alaaji moo dani mi ngi sant yàlla bu baax
di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mam bàyyi ko di sant Serigne Touba Khadimou Rassoul sant sëriñam Serigne Touba Khadimou Rassoul Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul Mor Mbacké Massamba sant wasilaam alaaji Maam Mor Massamba di sant it suñu mag ju ñuy wax Mayoro Dieng di sant nag magam ji ñuy wax Serigne Mayoro Dieng ndax Baye Diop mii Baye Diop mi di wax sama kër gii këram gii moom mii moo ko tabax moom mi moo tabax kër gi jamono yi may dem Guinée jamono yi xam Maam Mor gi dem Guinée ka ñëw di taqale nga xam ne su ma dajalee dara bu ma dajalee dara ko Mayoro jox ko Mayoro daf maa wax ne ma Mayoro ni ko Maam Mor nañ dem ba ci Baye Diop nan ba ci Diop ma boole leen lu mu soxla daan ne Baye Diop lu mu soxla daan ne Baye Diop lu mu soxla jox ko bu fayul ma fay maay fay loola ba naga ni fii ñu may wax ak yow nii ba naga ni fii ma wax loolu seqi teranga yu bare nii may wax ak yow nii ñi ni wax ak ñun nii na 50 millions may ma yëkkati na juróom fukki junni may ko 50 millions damaa jum juróom fukki millions juróom fukki millions laa wax ni ma ko mayee ni mu ko mayee bëgg a leeral ne dina ko leeral tabaxub immeuble ca Ndakaaru daa tabax immeuble ca Ndakaaru ma ñëw ne ko Baye Diop mu ne ma sa place yi dama caa bëgg ma ñu ko Baye Diop place yi bëgg naa ci mu ne ma su paree da nga ci jot mu ne ma su paree di nga ci jot bi mu paree yàlla dogal ab jarbaatam bu ca nekkoon ma dem ba di ko ber bu ko Kër Massar yóbbu ko Kër Massar soxlaa place bi bi mu soxlaa place bi woo Moustapha Mayoro ni ko ana Maam Mor mu ne ko ma nga siin ne ko na fi ñëw bu ñëwee mu ne ko ne ko bu ñu bisee na fi ñëw mu ne ma place boobee nga ma doon wax place ba nga ma doon wax mi ngi nii am ko takk 50 millions ni ko caabi ji dong laay jël si jox la place bi man du ma wàcc di lekk mu ne ko du ma wàcc di lekk Maam Mor Kébé laa koy jox dégg nga li ma la wax man may na ma 50 millions ne ko may na ko 50 millions may ko lu jiitu 50 millions moom joo xam ne moo ko jur ci biir doom ji jur ci biiram liggéey fii ci Touba bëgg ñëw installé Ndakaaru moom mii dem ci moom mii lu ma ko doom moo ma ko nekk nee nettu ko doom moo ko det bëgg nga jël place Maam Mor boobu jox ma ko dama bëgg nga jël place Maam Mor jox ma ko mu ne ko wàcc di lekk du ma ko def Baye Diop mënu ma ko kon Baye Diop alaaji ne ñaan ci barkem njool nekk yàlla yokk xéwal yi yàlla may la fanu gudd wax nag barke may lépp loo bëgg ba nii ma wax ak ñun ñi bu ma am ci Touba ak Ndakaaru loxo ma ngi ca biir gone yi bu ñëwee ci ñoom dara ñuy dof doflu damay woo seen baay léegi lu ma bëgg di ma ko jox am maa ñoom frontière ba nii yoroon na koy million te moom xamu ko moom mii Baye Diop kon mënu laa fay yàlla yàlla yokk xéwal yi ndoli teraanga yi ndara jëy Sëñ Touba ma yoro mi ne boole woon lam ko waxoon ba nag loolu lay firndeel as gor lim man boole laak nit waaye boole nit mu tibb jox la wala na ku ne yaa ko defal sa bopp li tax mu téye ko lu ngor la lépp loo xam ni lu ma war ci moom du ma ko xaar ki la lebal moo la bëgg a dimbali kon da nga ko war a fay loolu mooy àdduna ab taaw moo ko mag bu ñëwee ba fii loolu rëy la yal na yàlla fay ko yéen jàng alxuraan ak xasida yi ñaanal leen Baye Diop sunu borom li mu wax ni la demee ba mu ko doon dimbali léegi ëpp na 30 ans mbooloo mi sëriñ Maam Mor sëriñ Mandiaye si nee na mi ngi sant yàlla sunu borom julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen gisee tànkam yii tànku mbégte la tànku mbégte la tànku sàmm kóllëre ak tànki sàmm kóllëre ak tànki jokk bokk ndax sëñ Maam Mor mi ndax alaaji Maam Mor mi toog dafa nekk dëkkandoo bu baax daa nekk moom dëkkandoo ca Ndakaaru di ko baax nekk nit ku yaatu nag yar ay njabootam ci lislaam yar njaboot gépp ci lislaam ak diine ngor njaboot gi su ma yeboo ma ne moom bu nekkee fii man maa nekk ak njaboot nee na njaboot gi bu Maam Mor nekkee Touba man maa nekk ak njaboot gi ca Ndakaaru musuma leen atte te ne musuma jóg atte lenn ci njaboot gi kenn du jaar sama tur kenn du jaar ci sama tur papa rek la may wax papa rek la may wooyee cër bi ñu jox seen waajur wi man mii jox nan ma ko te seen waajur tamit du toog benn bés boo xam ne seen waajur du toog benn bés boo xam ne jotuma message am yëpp na alxuraan message am yëpp mi ngi jëm ci alxuraan kon kii bu demee Makka dëkk Touba dëkk na fi mu war a dëkk dëkk na fi war a dëkk waaye dem na fa war a dem nag kon ñu ngi koy ñaanal yàlla kon alaaji Maam Mor ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla bu mu nekk mujj ajam yàlla bu nekk sa mujj aj yàlla nekk njiglaayam yàlla nekk sa njiglaay yàlla na toog ba ay njabootam di ko yóbbu yàlla na toog ba njaboot gi dellu yóbbu war a Makka vraiment loolu lañ amoon ci nee na vraiment loolu moo doon kàddu yi war a jàllale jëm ci sa yow maanaam bi ñor na la Makka ñor la Sëñ Tuubaa ñor la Rasulullah ñor la waaye dëkkandoo ñor la yal na yàlla defal la jàmm alaaji looy bëgg a wax waa mbooloo mi alaaji nee na ni mu ko waxee rek loolu lay delluwaat nee noonu la demee diggante ak moom dëkkandoom ju baax la joo xamante ni ban xamante ba nëgë ni benn jikko benn
rek laa xam ci moom bëgg lu baax bëgg Rasulullahi alayhi salaam bëgg njabootam ku jàmbure nangoo liggéey lii rek laa xam ci moom alaaji nee na ñi mu ko wax nee na xarit sama waaye dëkkandoo ma xale yi waxtaan ñoom saa su ne daan di wax ni leen borom loo xam sa tee mën naa bokk mag mu ne ab dëkk boo fa demee amoo fa ndey amoo fa baay di ndaw xoolal sa bopp xam ne yaa ngi juum boo joxe ñi cër ba nga leen jox bu soobee kii may daan la jox cër ma la war a jox moom yi nag nit ku baax xewal sotti ko ak njabootam ci barke Sallallahu alayhi wa sallam barke alxuraan wax dëgg yàlla jàppoon na la waaye ne gën na la jàpp nii nga def daa rëy ci moom lool daa rëy ci moom mënu dara ubbi ko seen diggante daa rëy ci moom lool li nga defaat nii da ko gën a jàppaat day tax mu gën a dëgër yàlla na yàlla gën a boole barke alayhi salaam jërëjëf si iñaane wu la siisu la taqaloo say bokk mag daal mata bàyyi ci réew magay wax kon maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi dañu mi ngi nuyu ñëpp lu bari lool lu baree bari di leen ñaanal jàmm nee na di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp di ñaan yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp nit nag bu nee baax na bokk yaa koy wax ndax ndax maanaam jëmm ji toog nee na yéen bokk yi la ko sëriñ yéen xale yi ñi nga xam ne suñu loxo la jaar nu ñu xam ci loxoom la juddoo jaar ci loxoom ñoo ko yar ba toll nii mu toll ba mu toll nii mu toll xam nañ ci loo xam ne xamu leen ko xam nañ ci moom ci loo xam ne ci jikko xamu leen ko ci moom bu doon aw ñam la ñuy lekk man bu doon am ñam muy lekk mani seenu des suñu des ngeen di lekk seenu des bintaalee la leen jox ngeen jëfandikoo ko moom ngeen di jëfandikoo waxtu yu tembe ndax maanaam rakk la joo xam ne nii man du ma bokk ak kenn bàmmeel nee moom mii day sëñ Kebe mu baax mii du bokk kenn bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dama koy xalaat guddi gu njëkk ci bàmmeel nee xalaat na ko xam ne la ci yàlla wax dama ko waxal lu nekkul ci moom lu ko xam ne nekkul ci moom it de li muy jëf nag sunu waajuroo moo ko santoon seen baay ba moo ko santoon ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla teral fa mu ne ñoo ngi koy ñaanal yàlla xippee àjjana مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور سيدنا محمد جبابا سلم على محمد سيدنا محمد سيدنا
مسرة ونقم وسبا من كل داء لمن عليه مدى ومن أبى أنتردا مسرة ونقم وكل ساس غدا فيه ولم يتبدا بتوبة لا غردا من ربه بقدم وهو الذي من اهتدى بهدينا الهدى ويقتني مسخدا سكسرة من نقم وهو الكتاب المبين جابينة الأمين بإذن رب العالمين متابعا للأقوام وهو الذي من أدبر عنه ومن تدبر فيه خسارة الورى وهو الذي من صبر فيه ولم يتبت زعما يكن فتى عند سكون الأكرم وهو الذي من اكتفى بهذا وما قد كفى ولا يلاقي كل فات سبيل أحمد ربي على كتابي الذي خلا كل كتاب نزل بالكلب وبالفم أحمد ربي على كتابي الذي على كل كتاب نزل بالكلب وبالفم أحمد ربي على كتابي الذي على كل كتاب نزل بالكلب وبالفم سكرت ربي العظيم على كتابي الحكيم وفزت به بالقلوب أذكر ربي العظيم على كتابي الحكيم وفزت به بالقلوب كتاب ربي الكتاب بنزل ذلك الكتاب به عزمت من حتاب وجانبات سقمي وإنك لا وإنك لا كل خير جمعت وإنك لا وإنك لا وإنك لا كل خير وإنك لا وإنك لا وإنك لا كل خير وإنك لا وإنك لا وإنك لا سمسم من سلاك سيانا لنا ليونين يا دمان بيت الله جار مدينة إني سمسم من سلاك سيانا لنا ليونين يا دمان بيت الله جار مدينة إني سمسم من سلاك سيانا لنا ليونين يا دمان بيت الله جار مدينة إني سمسم من سلاك سيانا لنا ليونين لنا ليونين يا دمان بيت الله جار مدينة إني سمسم من سلاك سيانا لنا ليونين يا دمو دجلا يا مدينة أني سمسم على جسيارنا لنا ليونين يا دمو دجلا يا مدينة أني سمسم على جسيارنا لنا ليونين يا دمو دجلا يا مدينة أني سمسم على جسيارنا bustaani kitaabullahi sama sarde wala sama saal bi dàq samay saal mooy téere bi yàlla bi fajar gu jot yaa ci jëkk a dugal sa audio bi alxuraan ji ñëpp dafa am ñu bëri di ma laaj naa ma kii dugal audio bi kan la mën leen borom daara ji la ki Serigne Touba ni kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi gi sagantu ku Serigne Touba di sab Serigne ngay dunde alxuraan siyaadir di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa ponk boobu la dese woon mottali nga ko ponk bi yàlla na doon sa njiglaay sëñ Mamor bokki assis yaa ngi nii teewal si président Khadim Sylla mi nekk Dakar
ziar ak mboolem seen liir assis yëpp sa mbokk yaa ngi nii sa dëkkandoo yaa ngi sa nawle yaa ngi nii ñi nga siqal ab liggéey nga xam ne Serigne Touba wax na ko wa kasiran xayraati hasal balad wa risqo wa takfini an nakadi alal ak wërsëg wu àndula ko coono yàlla nañ ko Serigne bi defal sëñ Mamor ñu ngi lay nuyu di la ziar duñ def lu dul daal jox soxla Serigne Cheikh Awa Balla Diakhaté mi yore communication assis mu jottali li nga xamante ne mooy kàddu yi assis Serigne Cheikh Awa Balla Diakhaté mi yore communication assis jàmbaar jàngoogu de nanu maa sa dégloo nag sëñ Cheikh Awa Balla lay bëgg a wax. waaleykum salaam. ginnaaw bu ñu sant yàlla sëñ Mamor ñu ngi ñëw boo xam ne suñu ko def xam naa saa wax du jar li ñu waroon a wax lépp rek sëñ Aliou si waxee rek dafa toll saa bu ñu yëkkati ay kàddu mu néew néew ñu yëkkati nag ci jëm ci wàllu baax na waaw ñuy yëkkati kàddu yi nag ci ndigalu sëñ Fallou Koundé yi nga xam ne moo jiite ASIS section Touba waaye ci ndigalu tamit sëñ Khadim Sylla mi nga xam ne moo jiite ASIS national muy association des commerçants industriels du Sénégal kon ñu ngi lay jël bu yooyu yëpp di ko teg sa loxo di la siyaar bu baax lu màgg lii nga xam ni benn la ci fonk l'islam yi nga demoon matal suñu borom yóbbu la ci jàmm dellu si jàmm ñu ñaan sama borom nangul la aji amiin dencal lu ko yàq yëpp moom boo fa nekkanoo la ko def rek ak ñi am yéeni dem fa suñu borom boole ñu fi yàgg comme ni ma ko waxee wax du jar muy bari loolu ndax suñu aani tey li ma la wax yëpp daf ko wax ñu waxee mu rafet mu ci ayib li waral tànk bi dara du may ginnaaw bi seer bi ak ñii bi jàllee saw nekk ca marché ba bañ xamante ba nëgëri man xamee ma ne ci ASIS xam naa la lu yàgg-yàgg ama ASIS waaye li ma la xam mooy yàlla rek xam nga liggéey jaamu yàlla jàpp sa jaamu ci lu sa yoon nit loolu laa dëgg ci marché bi ñii ñu àndale délégation bi aale lim na ko muy jigéen ñi góor ñi ñi bëgg a ñëw mu asaka yi waaye ñi fi teew teewaa leen nañ ñu fa bàyyi nga xamee ko noonu ASIS nag day mbooloo moo xam ne li ñu boole dafa bari li ci jiitu mooy sëriñ bi ñu sosoog léegi yàgg waaye defal nañu lu bari nit na ci lenn mu université sëñ Mountakha bi ba ciment bañ ko fa tabaxal wala ñaari ba ciment benn bi yem yeneen ñi niñ sëf jumaa ji di ko sëf ñu lépp dëkk yéen a bokk li ngeen def ak ko sëf nga xamante ni ak booloo bi ak demlante bi ak amul yooyu rek moo ne fi dajal kon ñu ngi lay sant di la gërëm di sant mbooloo mi fu nekk ñëpp leen gërëm vidéo gooma de man filmé gooma de loolu rek moo filmé gooma de filmé gooma de bon ñëpp wax na ko ñu ko waxee noonu rek la jërëjëf dañ ci boor jaxate mbooloo mi kon ñëw ko déggandoo ASIS baa ngi nii ñii du Alaaji Fallou Galas Xuma borom gëri jàmbaar si Madina Touré borom talaata borom la woon Ali jërëjëf ci kat yi Cheikh Awa Balla Diakhaté ka yëri jërëjëf wax ji tegg na yaru na rafet na yaat na lang na lu bari Alaaji Mamor mu ngi leen daloo jàmm di ñaan Yàlla fu mu doy ko bu fa delagul yàlla na fa yàlla yóbbu ci wér ak fekkee akub dal kon nu déglu kàddu yi la xam bàyyi ko ci moom dem ci moom ci mbooloo bi may góor waaw bu ko defee nabi ñaan day jox kàddu gi mu dugal ci ñaari baat mu delloo kàddu gi Mamor nabi ñaan nee na day sànni ñaari kàddu rek loolu yaa koy wax de wa yow mil axiri akrimu dayfu képp ku gëm yàlla gëm bisu penc na nga teral sa gan Fallou Xuma xaw ma ko Fallou nee na yow xamula de mosuma la it gis nee yàlla dogal na mosulaa gis waaye bi nga tollee fii léegi ma ni Fallou ngoog sama karaw yi dafa taxaw karaw yi bopp bi daa taxaw ñaret ma ni sëñ Mamor sa gan yi di ñëw ci kaddu yu tedd yi ak li leen boole ak lépp li leen lëkkale balaa noo wax man maa leen di dalal jàmm ndax turu Fallou qaala al mudaafu li abihi al faadili Muhammadul Faadili xayri kaamili
booy wër ki mat ci mati yàlla. ci mati yàlla yi. dawal ci fàllu. dama ci Alaaji Modou Fadal Mbacké. ku mat la ci yàlla. ku mat ci yàlla la. waaye maamam. xuma la sant de. xuma la sant dëkk Ngëlig. maamam mooy borom Ngëlig. maamam mooy borom Ngëlig. te la Serigne Touba waree woon fas. wala Seexuna Ahmadu Bamba waree woon fas. di dox. tisbaar fekk ko. ci naaj bu tàng jër. Cheikhul Khadim. wàcc fas wi. ni bindi socc ba mu sexoon. muy bantu rand. mu samp rand gi. ne xaaral ma ni Ngëlig fii. ba jàpp. julli waxtu yàlla wi. darmanko baa ngi nii. ñii. ñoo taxoon. yéen a taxoon. Serigne Touba. Xaadimu Rasuul. wax jurëy ja. wax jurëy jooju. bii sax xam naa di nga ko mën. nee na bii xëy na ma mën ko nag. mooy inna lazi. na ila. sarsaara. qad qasadu. ziyaratin. faaraqu. daarayni. aw saara. dama dem Serigne Fallou Xuma mi. boo ko dàqee. day ñibbi gànnaar. bokk ci. Ali Sibahi. bokk ci. Wula Deymaani. bokk ci. Tashirikaan. waaye bokk ci. ñi nga xamante ni. ay darmanko lañu. yéen. seen maam yi. ñoo takkoon. ànd ak Rasulillahi. waaye Serigne Touba. bi mu duggee gànnaar. seeni maam. ñoo takk. topp Serigne Touba. bëggal boppam ndox mi. di ko jëndee Siin. di indi Touba. nu ko jëfandikoo. gis bis jot. mu ne xaaral ma siyaare. Serigne Mountakha. ndax moo fi Serigne Touba. xel mi ni yar. naa yóbbaale ndox mi. mu yóbbu ndox mi. ni ko sëñ bi. biteel bi. barkeelu ci. dee ko barkeeloo. dégg naa. ndox mi. baax na ci mag. Serigne Mountakha. dafa guuxaat. guux ñetteelu yoon. daal di ko Maam Mor. ndox mi. nang ma ci fàggul. bis ni ki tey. dootuma naan. beneen ndox. budul sa ndox mi. mooy ndox mi. kon ki am na garaat ci Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. ndox maa ngi noonu. léegi mbooloo mi. alaaji. mbokk yaa ngi nii. dégg nañ taxawaay bi am na solo lool. xam-xam lay taale na ko. waaye xam-xam mottali na ko. Ali Seck sa mbokk wax na wax yu leer. waaye Cheikh Balla mii. dañ koy jàngal yar ko. kàddu am na solo lool. ku dégg alaaji Fallou suma callam ji du ñàkk mën a wax. comme ku la wokkal mën ngaa bañ a wokkut. waxkat yaa ngi nii wakkat baa ngi nii wakkal loo ko fu xisan ak fu xisanul alaaji loo bëgg a wax. waaw dama ne ñu ngi sant yàlla bu baax. nee na mi ngi sant yàlla bu baax. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di sant Serigne Touba. di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. di sant Serigne Mamor Mbacké. di sant Serigne Mamor Anta Sali Mbacké Serigne Massamba. di xamal sama kóllëre ak ñi nga xamante ni ñoo bokk. nee na di xamal ñi nga xam ne ñii la bokkal liggéey bi di marché bi. di waa Assis. bi. ñu baax lañ. ñu baax. ay royukaay lañ. bi ma gisee ñu taxawal équipe boobu. bi mu gisee mu taxawal équipe Assis bi. damaa am ab seetlu. ci doxin wi. ma gis ne doxin wi. jóge ci Serigne Touba. daa jóge ci Serigne Touba. dellusiwaat ci Serigne Touba. moo waral. ma ñëw. ànd ak ñoom. dugg ci seen biir. keroog bi may dem. Serigne Fallou Xuma mii. laa woo tàggu ko. laa woo ni ko maa ngi dem Makka. waaye dafa mel ne. bu ma ko tàggoo. tàggu naa Assis gépp. noonu lañ doxalee. ndax noonu lañ doxalee liggéey bi. yàlla dogalee ma ñëwit. nii ñu àndandoo. nii ñu ànd def délégation. ñëw sagal ko sargal ko. ci yàlla. ak jëmmi yonente bi. ak jëmmi Serigne Touba ji. ak jëmmi taalibe gi. yéen ñëpp. kenn ku nekk. Sëñ Touba teral na la. teraanga joo xam ni. moom teg na ci bëtam. mu nekk ak yéen. teg na ci seen bët. muy góor ñi. jigéen ñi mag ñi ndaw ñi. ñi ngi leen di ñaanal bu baax. alaaji ne mi ngi leen di ñaanal bu baax. suñu bopp. di ñaax suñu bopp. di leen ñaax. di leen wax ni. Muntaxa kat. Sëñ Muntaxa. am lu mu waxoon. daa am lu mu waxoon. jooju dafa am solo lool. wax jooju daa am solo lool. muy Serigne Touba. comme fulla la. foo ko yem. mu yem la foofa. kon nañ ko jox suñu bopp. rek. bañ a yor suñu bopp dara. nee noonu la gis ci Assis nag. mu
sopp leen wóolu leen ànd ak yéen mi ngi ñaan ci barke borom Touba barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke xasida yi barke alxuraan ji mboolem fu waa Assis nekk mboolem Assis nekk mboolem fu taalibe Sëñ ak taalibe Sëñ Touba yëpp mboolem fu julit yi nekk ak julit yàlla yëpp yàlla def ci ñoom kaaraange yàlla def ci ñoom kaaraange def ci ñoom wërsëg def ci ñoom wér def ci ñoom xéwal yu bare bare bari ma kenn ko loo jox nga mën ko dagg ñu ngi siyaare ñëpp di am mbégte bu baax ci taxawaay bi suñu xel dal na yaakaar dolliku na maanaam daal suñu xol tooy na tànki dikki dem yi rek yal na ko yàlla fa yiw sonn ko seen kaw ak mbool Assis àgg nañ ci saal bi na xewlu ndekke doog a dem ngeen ndekke doog a dem ndekke ndéego ali aw ndéego ali ne ndéego ne nga xaar ngeen ndéego waa ñaanal Cheikh Obala ndéego Fallou Xuma ndéego amin Madina Touré la 11 Madina Touré talaata la Madina de màggalu Sëñ Mor Fati Touré talaata la amin barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Sëñ Madina Touré am na gan waaye fekk fi gan muy gan doomi Sëñ Mor Anta Sali ji nga xam ni mooy Sëñ Massamba Mbacké mooy gan gi ñëwul ak ngi ngàndal na ñëw waaye tamit des na fii Soxna su Mbacké moom Sëñ Mamoor Sam moom Sëñ Massamba moom Cheikh Massamba moom Sëñ Touba mooy gan gi nga xam ni la Alaaji Mamoor Mbacké dénk taalibeem bi doomam ji Mamoor Kébé ku baax kaa ngi nii. salaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Góor Ndiaye naanaan. délégation boo xam ne ñoo xam ne ñëw. léegi mbooloo mu ngi gisee jotaay bi kaddu yi na ma ci jóg ku yokk xam nga waaye yàlla doon teraanga yi waaye saa waa ji ngërëm du caaxaan ñaasu kanam la faxa si niw ko cëlmaa yi di niw ko kii taxaw waaye dama déglu ngir yàlla waay déglu ma ngir yàlla dama déglu baax na bàjjen baax na baax kii taxaw Alaaji Mamoor Kébé waaye kan la ko tuddee Sëriñ Mor Anta Sali Mbacké moom Cheikh Massamba Mbacké ba cant ci moom la ko tuddee mu yar ko jàngal ko yee ko tàggat ko waaye dimbali yëmu ci taxaw ko lool di ko xool bam neex ko ci yaram tegginam taalibeem ak yiwam lislaamam ak ngorom ci la xool loolu xam nga saa waa ji deret dafa garaaw sa taalibe koo xam mu ñëwee day sumi dalam banque wóomam laamu poosam jël bara jox la te di lu yëgal nga xool ba neex la ci jikko ba ku mel karam ngay kër sa doom jox ko loolu mbir la xam loolu loolu du dund leen jikko la ka nga siyaare woon ka nga seeti woon alayhi salaatu wasalaam am na julli bu baax nday jaag bàyyi ba waaye jikko ko melu de jikko la moo may di kii ku ko jur Sëriñ Mor Anta Sali ku ko jur Sëriñ Massamba mbokk baayam Cheikh Moudou Farid mbokk baayam Moussa Massamba mbokk baayam Saliou Massamba mbokk baayam Mouhamadou Ndiaye Massamba waaye mbokk baayam Sëriñ Abdou Bakha Massamba mbokk baayam Abdou Salam ku leen jur Sëriñ Massamba ku ko jur Mamadou Anta Sali Silba ku mbokkal baay Sëriñ Touba Maam Thierno Sëriñ Gaawaan Sëriñ Cheikh Absa ña nga bokk baay ak suñu Ndumbe ak suñu Afia ak Cheikh Sëriñ Moutar borom Gaawaan Alaaji Mamoor danga ñu may dalal gam bañ a dalal gam léegi du la ko taxal nga ko sëñ Mamoor gan gi nee na du ganam njabootam waaye ganu waa këram la mu ne waa këram nag ay soxnaam tàmbalee ci ki nekk ci kër gi abaawam soxna jaar ak soxna ko desi la ak soxna si baawaan ñoom ñett ñooy ne ci kër gi kii mooy seen gan nee na Maam Mor mi ngi sant njaboot googu yi ay soxnaam
di leen ñaanal yàlla liñ fi ji yàlla sax te bu saxee yàlla barkeel nee na soxna at ñooñu ñooy say jëwriñ dafa leen wér fekk ak tal dara jee si Tuubaa kii mooy magam ñoo bokk benn baay bala si mbakk maaram kaani borom nit kii rakama moom laa dal def délégation di ko teew xamaa ko sa waay nekk ñëw indi jotaay Baye Modou taxawal sax Baye Modou yaay borom kër gi yow yaa ñaane woon yaa doxe woon jéeg di ku ñëw yaa ko jëli te déglu kenn nag yàlla boo ko waxee kenn barke bon Tuubaa ku baax ku woyof nga woon Alaaji Modou Kébé góor dañuy nuyoo rek ku woyof Kébé Badara dañuy nuyoo góor maa ngi ñaan nag ku déglu yàlla nga doon parasolu Seydina Mouhamed waaye déglu leen Lamine waay sallallahu alayhi wa sallam Mouhamed Lamine déglu leen ko tabarakallah Serigne Mamor maa ngi lay nuyu dafa am gan gu la ñëw waaye léegi du gan gu waa kër gi la moom nag tubaarkàlla li tax ñu war ko déglu mooy Serigne Mamor Serigne Samba Issa Dieye mi nga xam ne lu Serigne Touba Masada bind moom moo ko maas ngërëm nag dañ ne ñaas la sëlmu du ko dindi ngërëm dañ ne ñaas la sëlmu du ko dindi bàyyim Serigne Mamor gërëm na moo tax mu yëkkati ko teg ko ci sama tubaarkàlla ngay taalibe bàyyim ñoolu ko tuddee la mu ñëw nag ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ànd naag rakkam ñu may naag déglu tuuti rek ñu may naag déglu tuuti rek doxal noo ngi ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa ñu may naag déglu tuuti rek gan gi noo ànd rek la ñuy présenté su ko defee wax lu baax mënta ñàkk ndax ajuma bu jotee boo demee ca jumaa ja kenn mënta kenn du wax kenn amul droit wax nooyi sax bu mënoon a ñàkk kenn du ko def waaye moom Serigne Mamor moom Serigne Massamba Issa Dieye sa baay bu baax bu tedd la tubaarkalla ànd ak ñi nga war a àndal ñëpp ànd ak sa rakk Serigne Moustapha mais tubaarkalla ànd ak nag tubaarkalla Ndeye Maguette mii di sa rakk di sa lépp Ndeye Maguette mu Serigne Saliou kon yow waaw sa sër la tubaarkalla ah sa secrétaire secrétaire am la loolu moom xam naa ci dara waaye nag balay sa maam Matar Ndoumé dañu woon Sëñ Tuubaa ba mu fa jullee dañu woon waa Njàmbur a sàggan ñu ne ko loo xam mu ne kii tëdd fii di Matar Ndoumé commencé na jamono nag mooy suxul bu samaan waaye dana mujj man Serigne Bamba dëgg ma gën a bëgg muy Touba ay doomam ak sëtam ma jël te ñaan boobu nangoon na ci yéen waaye nag tubaarkal doy na sëkk ci sa waajur tubaarkal son fàtte am na ñu ko jur naari derman gi nga xam ne ñett yëpp lañ dar Seydina Mouhamad lañ daroon ak Alaaji Maalik ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul samaan loolu doy na sëkk waaye tubaarkal Serigne Mamor la ñëwee sa baay Serigne Massamba Issa Dieye Issa Dieye Mor xuju kumba faal na sa banta ceew medun penn bu yem Matar Ndoumé Serigne Massamba Issa Dieye sa maam Issa Dieye Mor xuju kumba faal na sa banta ceew medun penn bu yem Matar Ndoumé kokki sa maam Ndoumé Seck la yaayam tudd Ndoumé Seck ak Anta Seck ak Gay Seck ak Kumba Seck ak Fulimata Seck ak sa xërig ma faama ñoo bokk ndey ak baay ma dem Lamine Seck seen baay ma nga curul Seck moom Lamine Yoro Seck moom Yoro Seck jambaat nag moom Makhtar Seck moom Sidi Seck ma ji Josi Seck Gay Seck dafa dem Louga am fa côté Gay Seck ak Mbour Gay Seck mu jur Modou Binda Fall Modou Binda jur ku ma ñul Maam Dieng ak Yàlla Maam Dieng ku ma ñul dem ñi may Awa Balla moom Serigne Kokki Dieng Issa Dieye moom Modou Fa Khoudia moom Mame Matar Ndoumé am fa Awa Balla ku ma ñul Asi Ndiaye ku ma ñul Samba Yàlla ku ma ñul Awa Balla dem ci Mame Thierno borom na di ci Daaru am fi Cheikh Awa Balla ak Modou Awa Balla ak Fatou Awa Balla Anta Seck nag dafa dem ci Abdourahmane moom Birama moom Abdalla Buri Fall moom Damel Ma Samba Takko di Ngaañax Ndogal Guyaar Afi ak Kër Sini Matar Ndoumé sama dafa dem Ngaañax Dieng denc fa Penda Buye Dieng am fa Medun Penda Buye ak Anta Digge Medun Penda Buye moo jur Massamba Anta Ceebu mi jàngal xaali ma maraan sal alxuraan mu jur Mor Xuju Kumba dem Ndaam denc Fatloo am fa Issa Dieye Matar Anta Issa Dieye njox ko Lat Joor moom ja moom ak Issa Dieye géej ba jëw xaaj jox xaali ma raan sali moom te Serigne Massamba Samam Issa Dieye Mor Xuju Kumba Fall Massamba Anta Ceebu Medun Penda Buye Matar Ndoumé ko Issa Maam di leen seere li ngeen fi wax lépp li ngeen wax ci Mamor lépp waaye ma ne mbooloo mi nan déglu kii wax kat waxal ji mën naa déglu nan ko déglu li ngeen seere ci Mamor lépp lu wér la lu am la maa ngi leen déglu waay maa ngi sëñ Mamor bokk ak moom baay nun xam nan dëgg la waay Kébé ndax kenn ku ci nekk boo xamee ni yëg nga sa soxla danañ ci def ko def ci loo xam ne bu doon dangay lamb sa poos bopp doo ci àgg dégg nga kon lii wax dëgg yàlla ak sant la ak yëg la sant nañ leen yéen mbooloo mi ci daje yëpp ginnaaw bu loolu jàllee
ñoo ngi sant ay soxnaam soxnaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ci jaamu yàlla ba dara dul dara ba dara dul dara ñu nekk fi te pare lool te muñ lool te fekkee fi lu ne ñooy ay soxnaam te déggal ko ñooñu faaw ñu sant leen moo xam Dakar moo xam Touba teraanga yi ñoo ko def am na ko war sëgal nag bu jëmale teraanga yi kon teraanga yaa ngi nekk yaa ngi jëmale pare kenn ma siyaare yu daal xewal gaa ngi nii teraanga yaa ngi nii xar yaa ngi nii bëy yaa ngi nii naan gaa ngi nii xewal gaa ngi nii teraanga yaa ngi nii ku jóg si yoon tamit daal nii ngay mel waaw góor yàlla yàlla barkeel alaaji Mamor seen xarit seen mbokk seen liggéey ngeen liggéey employé na ngeen ana waa wàññi yéen a nekk nii waa leen ko waa wàññi madhu nabiyil muntaqa zadun ila bayti ilahi nasiba billah madhu nabiyil muntaqa zadun ila Hubbu nabi lillahi sawara
waaw mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan mbokk yi nii déglu waxtu wi tamit teraanga yaa ngi nii lii nii gis lépp mooy ñibbi si Alaaji Maam Mor ñëw suñu gaay Alaaji mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo waaye mbokk yi nii déglu ak yéen i seetlu teraanga yaa ngi nii Alaaji Maam Mor dem na siyaare yoon bi nga ñibbi ak jàmm li ko ñëpp doon ñaanal dal na ko mooy ñëwaat jàmm tey nag bi ñu xëyee tey lépp man lépp def na ko ndekke yi ak añ bi matul 10 minutes léegi la ndekke añ baa ngi nii teraanga yaa ngi nii fonk doomu aadama tax moom mu jóge fa mu nekkoon ca ab saalam della gan yi mu ne añ faa mu xool ndax añu yonente bi la añu Sëriñ Tuubaa la añu Sëriñ Masamba la faa mu dikk jàkkaarloo bokk yi jaajëfal leen ñu ko doon togg xam ngeen yéen doon liggéey kan la mu rasulillahi ku ngeen doon liggéeyeen Cheikh Massamba ku ngeen doon liggéeyeen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ku ngeen doon liggéeyeen diine l'islam kii ne dafa l'islam nag fekk baax bàyyi ko dikk xool xewal bi nu mu demee ko daal yaram xewal yaa ngi nii waaw loo ci bëgg a wax sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa di sant Cheikh Massamba ñu am mbégte nag ci bis bii nga xamante ne bii mooy bisu bii nga xam ne laa ñëw jógee Màkka ngeen teertu ma tatagal ma bernde yi nag bernde Sëriñ Tuubaa dëgg la xéewal bi Sëriñ Tuubaa la dëgg la yàlla na yàlla dogal bi ñuy lekk ko am rees te ànd ak xéewal wala dina am de di barke Sëriñ Tuubaa amiin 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 moom mbégte la ñu wëlbati ko it di ci santle Sëriñ sëñ Maam Mor Mbacke Massamba mi nga xamante ne bii lépp moom mooy suñu buntu Sëriñ Tuubaa dëgg la di santle Sëriñ Muntaxa Mbacke mi nga xamante ne bii tey jii moo woote bisu sikar mu tombeeg lii kon ñu def ko addi Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Sëriñ Tuubaa ko ci ëppale yàlla nga ëppale ci xéewal dank bu baax rek ci barke Sëriñ Tuubaa ñeex dank ñaq wees mu ngoog ko ci ëppale daal yàlla nga ëppale ci xéewal yi ci barke Sëriñ Tuubaa kon nag xam ngeen ni dégg ngeen ni ci toppe na ma jëm ñaar jotaay bi Alaaji Maam Mor moom mu sëñ Samba sëñ Maam Mor nag boole sëñ Maam Mor daa am lu def daa def lu rëy yëkkati taalibe ci njabootam dénk Alaaji Maam Mor mii ni ko teel bu teraanga yaa ngi nii kon ñëpp a déggandoo siyaaroon nee na añ baa ngi nii lu waay bëgg na ko fas bi dana ko am sarkal kon sëñ Maam Mor gan yi lañu barkeel ñii ko yàlla jox tey war a yëkkati ay kàddu sargal ko dalal ko tatagal ko kii di Alaaji Njaasa Njaay jàng ko xasida yàlla fi doole yàggal yàlla doole wéram kii mu jàkkaar lool Alxaaji Boole Mbay jàng ko xasida yàlla doole wéram doole fanam barkeb Xaadimu Rasuul yaram Cheikh Mbakke ñu ngi lay siyaare baax wax naa la léegi ni la lépp sa baaya kii
samaam Serigne Massamba lay waaje moom lay waate lu mu la jox ko Serigne Massamba wax na léegi ci yor ni kër Cheikh Massamba awuma frontière amul góor amul jigéen waajuram bu baax ma nag di Serigne Cheikh Ndiaye Kébé nekkal jàmbaare Serigne Massamba waaye diggante ak sa baay ajjuma gaaw gis doxu ko kii gannaaw dina muy tëf ni Maam Mor ko Maam Mor Anta Sali jàmbaare fam joojee kon yaram Cheikh sa baay def lu yéeme maa ngi fañ baay jaase léegi ni ko sa waay tey li tax ma làqatu siyaar bi daam ab rax lu ci xew bàyyi ne ma lan la man ko Alaaji Maam Mor day da ca boole gone dénk ko sa waay ni ko téel bu ko gone ko baax mashallah yàlla yàlla defal na jàmm loolu yombul sa firi yëkkati soo nga jox la doomi dara tam jox la ko loolu yombul kon fa tarakallaahu lii mbir la sa waay daal lépp mooma Alaaji Njaase sa waay jaa ngi nii kii daal doo ñëw mu jóge Màkka te nga jiitu ko Màkka mu jàpp la lool ngir Sëñ Tuubaa jàpp la lool ngir xasida yi ak sa baax ak sa jikko mu dem ca jàmbaar jooju nga xam ne gëma lu moom ñibbi si dem jàkkaaroo mënta nekk loolu man ko takku sànni alxames ji balaa jant soo faaw nga ñëw jàkkaaroo Baye Njaase ak ñoom Sëñ Balla Mbay saafante ak ñoom defante yu baax Alaaji Njaase da lay bàyyi kàddu gi mbooloo ñun ñëpp nu maa sa dégg xanaa di wax ne na ñëpp maa si wax ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin baat la boo xam ne miin nañu ko lool waaye baat bu am solo la ci ab jaam diggam ak boromam ndax fi nga toog ba mën koo wax jàmm ji la defal ba nga mën koo def rek mën a toog koo fay dëgg la rawante nag ab alaaji ku jóge Màkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni yuxfaru lil xaaj wali man istaxfara lahu al xaaj ab alaaji dees na ko jéggal dees na jéggal ku mu jéggalul loolu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab alaaji dañ koy jéggal ba noppi jéggal ku mu jéggalul alaaji maa jéggalul nga kon kon nag loolu bu la yàlla baaxee nga toog ak ku fa jóge di ki nga xam ne mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dara jaam ju réy ji ba ñépp naan Xaadimu Rasuul kooku la Sëriñ Tuubaa jël jëmmam ni daraja ju ma am ba ñu ma koy soowe maa ngi ko amee ci liggéeyal Sayyiduna Muhammad darajati kaw nii xadimal Mustafa wa bi yu bàyyi abadan sawi tuqa yàlla may na ma ci liggéey gi ma ko doon liggéeyal daraja joo xam ne ñi ragal yàlla ñépp ñee nañu ma ci ku yàlla dogal nag yàlla baaxe la ponk bu jafe la nag nit am na xaalis am diine ragal yàlla bëgg yàlla benn ponk bii tëkko muy dem siyaare ji Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam woote bi yàlla la ku yàlla woo mooy wuy ji kon ki gën a war a sant na mooy ki wuy ji ba noppi nag dellu siwaat ci ak njabootam fii nga tàggoo woon dellu si fi yow am nga ñaari grade yu jara sant yàlla jóge ci Sayyiduna Muhammad ginnaaw bi nga tàggoo Xaadimu Rasul dellu siwaat ci Xaadimu Rasul ab murit fu mu manti am ak lu mu manti am fii a gën ci moom moo tax Cheikh Mamadou Fadal ba mu ajee Makka toog ca barab ba di ñaan di concentré wu ba ñi mu àndaloon tiit defe ne day ñaan bëgg fee des Sëriñ Fallu bëgg gu mu bëgg Sëriñ Tuubaa gëm gu mu ko gëm ca la wax suñu borom ñaan ko ni ko wajal ilaahi maqbadi wa maqsali
wa madfani fi ardi Touba di kuni yàlla na nga ma defal su may faatu ñuy rocc sama ruux ak bu ñu may sang ak bu ñu may suul fii ardi Touba na ma ko defal ci suufu Touba kon ña jafe woon ni da doon ñaan ngir des Makka ndekete moom mi ngi ñaan boromam ni ko fu lu ma mënti am su ma demee ba dara desul lu dul ñett yi roogi ñu koy rocci sang ma di ma suul nañ ma ko defal ci suufu Touba kon murit bu tàggoo Touba siyaar yu Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam dellu si waat Touba yàlla wàccoo na ak yow ci gàttal nag ginnaaw bu ñuy siyaaree kilifa yi ñu fi fekk ñëpp bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mubarakul ibtidahi maymunul iqtidahi bismillahi rahmani rahim نور الدارين في خدمة العام عن الآرين الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بصلاة عليه سائدا بسالك ولا ثم إلينا وجعل خطابا تكرما وأنفسا أتابا فخمت خائلا مع امتثالي أمر جميل جل عن مثالي يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا إليك مني بصر المخدمة في خدمة الذي خديم خدما يلا وصلي أبدا وسلم على نبيك سراج العلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل عدد معلومات ربنا الأليم يا من به وهبت لي خير علوم وصلي يا رحمن ولتسلم على الذي تقديمه قد علما سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهو آيات الإله الكبرى وهو الذي ساق لخير جبرا وهو آيات الإله الكبرى وهو الذي ساق لخير جبرا وصل يا رحيم ولتسلمي على نبيك سير العالمين سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من يقود لمصلي المرء عليه أسرا قد تنيل البر ولتواصل بشارة الخدر مستنسئا لخير النهوي الكدر يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بجميل نافع قد سميا صل بتسليم بلا انتهاء رسول سلمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا من بجائه قبلت قلمي وسنتني عن مرض وألمي ولي به وأبتفي عاداتي ما خاب عن أكابر السادات ولي به قد جئت بالكتاب بلا مكاره ولا إتاب وصل يا رحمن سرمدا على سيدنا محمد يا من على يا من كتابك العزيز طلبا لي ولي إداك طرا خلبا وفي تلاوتي تويت للخيور جميعها عند ممر والديور وآله وصحبه في الحال وفي المآل يا مقيم الآل وصل يا رحيم ولتسلم على مراد الأولياء والعلماء سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل يا خائدا لي دون كسب والسفر مخجل كسب وسلاء في سفر واجعل تحركي مع سكوني مثل عباداتي سوي التمكين وهب لي اليوم بحق الله سبحانه وبرسول الله يوم عرفة بلسس يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير
ولا اللعين لسواي مدبرا بما على سرية مدبرا مع توجع المكاري ليا باخ عبا بذكره ووليا ما توجه عنه رديت وهو عني رادي بلا مكارح ولا أمرادي رد لخير يعتي سيطانا من تيب الممر والأوطانا بر لخير يعتي اللعين يسوقه لخيرنا المعين عديتي من الإله والنبي كليتي صفت وثبت النبي توفيق قاده الإلحام حتى بياني ما لهم بحال بدل لي اليوم برب القيم عاثني ممن قالوا أقيم لا يتوجه لنعمي متعب عن مع مكانتي والتعب سعادتي بخير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد شبت سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير سكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير أوصل بحق وجهك الكريم حامل سال البيت بالتكريم لبيتك الحرام أوصل حاملا عسى الكتاب علما أو خاملا حفل الذي قصد بيتك الحرام عبد الهادي راجحا مع المرام لك كتابي موقنا بأنك تقودني بخير طر منك حبل الذي قصد بيتك الحرام عبد الهادي راجحا مع المرام أروم برسول الله عليه خير الصلوات الله حوائه فلتقضع بلا ضرر ولا عدا ولا عنا ولا قرر مد بجاه المصطفى صلى الإله عليه بتسليم كافي كل الله مد بي إلي جملة القرب ونيتي أتم من خير مرض دائم صلي بسلام لا يريم على نبيك لوجهك الكريم اللهم يا قريب يا مجيب صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وخليلنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه آمين يا رب العالمين رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا سابي من قلبي رواه ويملأ أروم رداء يا دار يا سابي من قلبي
هواء ويملأ إلى يردان سبيل بي خائدا لهم سرورا متى ينطق بمتى يمطرق عيبت يا دارين صاب النفا بهم إلهي لخير كل من ليس يبرأ أبى الله إلى كونه سيدا لي وخد وخل كفار والكل جسوا أسود على الأهداء مسابيح في دجا وكل سجاع رخص الكفر يجسوا أسود متى يقصد لهم صوت جرهم يبو جبان يبكي ويمات جروي أيا خادم المختار أيا خادم المختار لا تنسى صوبه فمن ينسوم فالمدعو مدعو المقدو أبو بكر صديق صدق والوفاء رفيق النبيل مصطفى الخار أنبو أبو حسن الفاروق سروار نادر بيت سدين المصطفى اسم سمسي أبي زبي مدام أفان سرايا لا نور سنور نعم المبوئ أبو سبتي المختار وهو ماني عني ولا فقير نعم المجرأ أصاب رسول الله إني خديره Sëñ Fallou Diop da nga am taxawaay boo xamee di ko def ngir alxuraan ak jëmi yàlla ji ak jëmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu la waral bi déggee ni jóge nga Makkatal Mukarram ak ba nga demee doo ñaan nga dem fi jàmm di nga ñëw ñu sargal la tatagal la ma soolo coono yi da ñaan yàlla kaala gi yàlla nam bu saa ñaan tey xam nga bis bi tey jàng tax koo jóg waaye sargal la tatagal la jox la ci di la jox moo leen yëg sa daara jooju moom mi def na ci lu ne laay nee na daara jooju def ko ci lu ne nee na soo bu def ko ko loo yëg ca daara ja sa teraanga ñëw na ko muy lépp say taxawaay ak say yéene ak say ñaan waaw ñoom ñii waaw den ko bëgg a dimbali nee na daaray Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa mbiram bëri ko ci mbartal laal mu dem laalul mu dem dañ cey laal rek am ca boo ci laal rek tee mu dem den ko bëgg a dimbali rek yàlla yàlla yokk seen i xéwal bu baax da ngeen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa lépp ngeen liggéey ko Sëriñ Tuubaa nangul leen ci barke Sëriñ Tuubaa kii sama ko daara bii li ma nee ci yow fu jë li ma nee ci moom ko nekk xam nga baax من سن أن المنتقى مثل الورى فهو قمر قلبه ما نورا درجة المختار بالمرسل بها احتلاء درجات رسلي درجة المختار بالمرسل بها احتلاء درجات الرسل رسولنا أحمد لم يرضاها خط وحول كان لا يرضاها سيدنا القائد للجنات جف بها قل مثل ولا اللهين والنفاه لا لغيري وفاس من ولا لم يخف كونه رئيس الرؤساء وابدا ابليس منه يئسا اخساه ذو العرش العظيم ابدا منصرفا منذ ابى ان يهبدا لم ينونا والمستوى ولا تردوا لغير من وراه لا ينتهي المدينة المنورة ذو هما ذو بقاء صورا أكرم رب العرش سلم الدينا إلى جنانه وصان دينا
حدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله حدم ما بناه كل الله من جعل المختار عبد الله يسرني ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير يسرني ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللحين لسواي مدبرا بما حلساني يدوم مدبرا ما تواجه المكاري ليا باق عباب سجني وهو ليا عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمرادي ردني قين جهات سيطانا من طيب الممر والأوطانا فرني قين جهات اللهين يسوق لقيرنا المهين هديتي من الإله ونبي كليتي صفا وصفا النبي توفيق هاد قاده الإلهام قد أبدى لما له بعام بدل لي اليوم بربي قيب أعاذني ممن قل وقيب لا يطوى جهل نهو مطب حني محن مكاري وتعبو مد نبي المنتخى ساد إلى بيت إله الناس وايب الإله أبو نبي لله سورا شاد إلى المدينة منورة محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا أولاه محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمعا والهدايا مخنية درجة المختار بالمرسلين بيعات الله درجات رسلي كل نبي ورسول يتبو قلب وزيلتي هو المتبو أحمدنا الماي ما ساء ولي سوانا ساخ من غزاء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يزلي فادراحي ونجو يقني عن افتراء مد لنا الإيمان والإسلام وحسن الإنسان للنلاما يسر قطي في كل سنة وخير من خدمتي مستعزنا لم يخفى كونه متوى أبي إلى روضتي والبيت ساد وإلى وجهت كلي قلت من الله إلا ويبا وسوقي إلى الله وجهت كلي قلت من الله إلا ويبا وسوقي إلى
وجد كل يا زهر من الله هلال ويبا وزهر إلى الله الله أكبر مما قد عملوا ولا سؤال ولا أرجو سوانا رديت عن عفيه الباقي وأذكره إلى جنان بقول الحمد لله وغني الدرة بما ووجهالي نما بلا كل فسول لله الله أكبر من حمدي ومن أمالي ومن مخالف كل داب في الله الله أصحب ما ينوى لزيوى مدير عند رب العالمين له الوجود الذي قد زانه خدام مع البقاء وخير الله لله لو سرمدا فالخلق لله هو كريم الذي لقد دوننا المدير لي عنده فالأمر لله فذاقل وفاز كل يوم دارين ولاي يقول له في دارين مسديا هني مرادي يا خود الباسد لاي أبنى بلا توجيه أبدا إلا جهاد يا أجري لنا لاي يدي وقلبي له حقا له بريدا زاخم أجل رسول الله بالله وخوة أحياننا محمد المعظم محوت لها أني بربي وبالنبي عليه سلام خير هادي المجنبين موت لقاني بربي وبالنبي علي
عليه سلام خير هادي المجندين حديث الرسول الله لله خير بتفسير آيات الكتاب المخرب حديث الرسول الله لله خير بتفسير آيات الكتاب المخرب مرامي آيات من الله أنزلت على خير مخلوق الأديب المؤدب بعد كل سوء قرنها ناسحاب من أتاه عميد صادق المسبسدين دعا المنتقى لله بالله وحده بنصع وآداب وعلم المعصب أتنه من الهادي تعالى هداية لعفو وغفران دعت كل مسلمين لخير الورى جود وشاء ترافقا بتكوين من يغني بأن تصص به لخير الورى جود وشاء ترافقا بتكوين من يغني بكم أن تكسبي محمد المختار نختار كوننا ذو خدما لله مولي تقربي عليه صلاة مع سلام بآله وأصحابه أهل الهدى والتجنب سور رسول الله لبان جارة وسنة القراء ومدركي سور رسول الله لبان جارة وسنة القراء وعاجي ومدلبي سلال النبي المرتقى صلى على سبيل الفوز بالجنات فالهادي يطلبي ما بالذي ربي فرات طالبا على خير تسليمي غفور مجندي ما بالذي ربي فرات طالبا لو خير تسليمي غفور مجندي محمد محرم مده أحمد مدعت النبي المرتقى النور أسمانا لوجه الرهيب له يسأل قد رغمانا مدعت النبي المرتقى النور أسمانا لوجه الرحيم له يسأل خط رحمانا حماني أن السيطان والضر مالكي بجاعي سفي قادلي من إحسانا رديت عن الباقي وعن خير خلقه وفي مدي جواز تقعبا وحسنا رفعت إلى المختار لله مدة بدادي وأقلامي ولسان ميسانا ما لا وأمرادا نعدني بجايه كما لي سوى قلبي نفى الله أعصانا ما مادني المختار ماع
ومكرم عليه صلاة الله ما دام معوانا داني إلى مدح النبي عب ساتعي عليه سلام الله ما عصر الوانا هماني إلهي بالنبي عن مدرة ولي طيب المختار بالله أوتانا إذا قلت للمختار بالله خدمة كفاني به الباقي شقاء وشيطانا همت على المختار رب الذي معاه عيوبا لعدساتي ولي خاد غفرانا ما لا قد الضر بنعمي بجاي من إلي به أوصل وما فاق جيرانا داني لإخدام النبي عب ساتي يوم برحيم له يسأل قد رحمانا هم فيها خالدون هدني إلهي بالوقفة محمدي عليه صلاة الله سلام المسمدي هدني إلهي بالوقفة محمدي عليه صلاة الله سلام المسمدي مدادي وأفامي لربي توجها ثقتي يسور المنتقى يوم سيدي فلاع الذي يقفو عدا أفضل الورى مدام لدى الهدي الكريم المؤيد يقيني هوب ما لا يهيبه نبي رسول الجاد هيب مخلدي هديات خير الخلق ما سألنا بغيري ولدك لي أنت جنودي إذا ما تلد الآية للخادة المنى وينول في سرمة تنصر تمرودي خذي ضر والأسواء والكل واجها إلى خير إيماني كيسا تفرودي إلى المنتقى بل لي خلواتعيك خدماتي ولي بخلور الصافي ياكل بأسعادي ليصعد بأني أبدز العرس وعداه واني خطيب المنتقى والتميدي تريد إله الواحد الخير مالكي فكل بقرآن وفو وأيدي محمد الخجل النبي مناقبه عليه من ربي الباقي سلاما وجاد أبكار مدي للذي أبدا يقود لي كل ما أدى وصال محمد الأجل الأنوار خمرا وكل سمت أود في دور أقام نبينا لم يكن سرواه في القدماء ولا يرى سرمدا في الخلق سرواه يثني بدادي كأقلامي عليه به كأنني لدر في مواه نبينا قاد لي ما أثبت به ما جمعت فضلا من
المزايا رسولنا أحمد المختار قدمه باق قديم هدتهم لي هدايا آيات أحمد لي غدا مواهبه ولي تخلد ما وجدت ربي بمن المصطفى ثمنا وانقاد لي كون ربي لي بجلوى فلا الليل لخير سرمدا وجلا وليس ينو جنابي دار مساء رمى الاله الذي لا سيعجزه زي ومن أمد الرهان منا هما جهادي مهن قد مددت يدي لو أنا بكل وعلا يمي جنابي للجنات رافع بالمصطفى خير من عبده مولاه محمد الغاد لي ما لا يفوز به خير من الله من عبده وأخفاه فرات خير الورى في خدمتي ولو خديم تمليك باق في صفاه أذبت بالله إني للنبي أبدا ظل وهيب وما أباه ياباه نبينا المصطفى خير الورى خرجي في كل زين وما ياباه آباه ترى قصائد توحيد لمالكنا زوائد الحق من حادا لمن بان ولا إني يخل لله به يهب له دون كسب في وسام أحببت رب العالمين المعلمين